asalaamaaleykum mbokki déglukat yi ñu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñëpp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am na nu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission yoonu njub ñi ko ñu ëpp ci yéen xame fi nu toll ci sunu tukki ci mbind mu sell mi nu ngi gëstu ci téereb Linjiil bi nettali xabaar bu baax ci mbirum Yeesu almasi bi di rammukat bi musalkat bi gane ci àddina ngir goreel doomu aadama ci kilifteefu seytaane. ci émission yi weesu nag gisoon nanu ni Yeesu doon wëre réewum yawut yi di jàngale kàddug yàlla di faj ñi feebar ak ñi làggi ak ñi rab jàpp. noonu mbooloo mu bari topp ci moom waaye ñi ëpp ci kilifay diine yi dañu ko añaane woon ndaxte attanuñu xel mi muy waxe te mënuñu weddi jaloore yu bari yi muy def. kon tey dañuy wéy ci Linjiil ba gis ni borom bi Yeesu jànkoonte ak kilifay diine yooyu ci lu jëm ci bésub nooflaay bi. xam ngeen bésu nooflaay bi moo doon juróom-ñaareelu bés ci ayubés gi di bés bi yàlla joxoon yawut ya ngir ñu noppalu ci gannaaw ba ñu liggéeyee juróom-benni fan. waaye borom diiney jamono jooja di farisiyen yi doon nañu tuumaal Yeesu ndax li mu daan def jëf yu baax ci bésub nooflaay ba. loolu lañu doon taafantoo ngir suufeel ko ndaxte gisuñu woon ci moom lenn lu bon lu ñu ko mën a jiiñ. nanu déglu nag li ci mbind mi wax ci Linjiilu Màcc saar 12. mbind mi nee na amoon na benn bés su nooflaay Yeesu jaar ci ay tool yu ñor fekk ay taalibeem xiif ñu daldi fàq ay gub nag di lekk. farisiyen ya nag gis ko ne Yeesu gisal say taalibe ñu ngi def lu jaaduwul ci bésu nooflaay bi. noonu Yeesu tontu leen ne ndax jàngu leen la yonent yàlla Daawuda defoon ba mu xiifee moom ak ñamu àndaloon. xanaa yëgu leen ni mu dugge woon ca kër yàlla ga gis fa mburu ya ñu jébbal yàlla mu daldi ko lekk fekk jaaduwul woon mu lekk ca moom walla ñamu àndaloon. sëriñ sa rekk ko sañoon a lekk. te it ndax jàngu leen ci yoonu Musaa ne sëriñ sa ca kër yàlla ga teraluñu bésu nooflaay bi te tooñuñu. waaye maa ngi leen koy wax am na ci seen biir ku sut kër yàlla ga. mbind mi nee na yërmande laa bëgg waaye du rendi saraxi mala. su ngeen xamoon lu wax joojuy tekki kon du ngeen teg tooñ ñi tooñul ndaxte doomu nit ki mooy boroom bésu nooflaay bi. war ngeen xam ne Yeesu mi am lu ëpp 200 tur ci mbind mu sell mi dafay faral di tudde boppam doomu nit ki. tur woowu di doomu nit ki day wone ni almasi bi suufeele boppam ba jël sunu bindu doomu aadama. waaye dafay wone it ndamam ndaxte moom mi suufeel boppam ba nekk nit mooy ki yore bépp sañ-sañ ak bépp àtte ci kaw doomu aadama yépp. kon Yeesu Kirist mooy doomu nit ki di boroom bésu nooflaay bi ak boroom lépp. waaye farisiyen ya nanguwuñu woon loolu. nañu jëm kanam léegi ngir déglu li xewoon gannaaw loolu. mbind mi nee na bi loolu amee Yeesu jóge foofa dugg ci seen jàngu te amoon na fa nit ku loxoom làggi. noonu farisiyen ya laaj ko faj ci bésu nooflaay bi ndax loolu jaadu na. fekk ñuy wut buntu tuumal ko Yeesu tontu leen ku fi amoon xar mu daanu ci kàmb ci bésu nooflaay bi ndax doo ko jàpp génnee ko. nit nag ndax ëppul maanaa xar. kon def lu baax ci bésu nooflaay bi jaadu na. noonu Yeesu ne nit ka tàllalal sa loxo mu tàllal ko nag loxoom daldi wér mel ni ba ca des. farisiyen ya génn nag daldi gise ngir fexe reylu Yeesu. waaye bi ko Yeesu yëgee mu sore foofa te ñu bare topp ko mu wéral leen ñoom ñépp. noonu gis nanu ni farisiyen yi tege tooñ Yeesu ndaxte fonkul seeni aada. boroom diine yooyu ñu doy waar lañu woon. amuñu woon benn yërmande ci ñi xiif mbaa ñi feebar. waaye dañu bëggoon a gëmloo it nit ñi ne seen aada yi aaye yëf yu baax ci bésu nooflaay bi ci yàlla la bawoo. wante Yeesu mi xam seeni xol yu bon
fàttali na leen li yàlla waxoon ci mbind mi ne yërmande laa bëgg waaye du rendi saraxi mala. su ngeen xamoon lu wax joojuy tekki kon du ngeen teg tooñ ñi tooñul, ndaxte doomu nit ki mooy borom bésu noflaay bi. léegi nag nanu jëm kanam. mbind mi nee na booba ñu indil ko ku rab jàpp mu gumbatelu Yeesu faj ka ba ku luuka di wax tey gis. noonu mbooloo mépp yéemu naan ndax kii du sëtu Daawuda bi farisiyen yi dégg loolu nag ñu ne kii ci kàttanu Belsebut di seytaane buuru rab yi lay dàqi rab yi. waaye Yeesu xam seen xalaat ne leen réew mu xeex boppam tas te dëkk mbaa kër guy xeex boppam du mën a yàgg. bu seytaane dàqee seytaane nag xeex na boppam, kon naka la nguuram di mën a yàgge? te it bu fekkee ne man damay dàq ay rab ci kàttanu seytaane, seeni taalibe nag ci gan kàttan lañuy leen di dàqe? kon ñoo leen di àtte. waaye bu fekkee ne ci xelum yàlla laay dàqe rab, kon nguuru yàlla agsi na ba ci yéen. gannaaw loolu nag yawut ya amoon nañu genn màggal, moo tax Yeesu demoon Yerusalem. ca wetu benn ci bunti dëkk ba nag, maanaam ca buntu xar ya, am na fa bët bu tudd Betesda ci làkku yawut, te ñu wërale ko ak juróomi mbaar. ca suufu mbaar yooya la jarag yu bare yu deme ni ka ay gumba, ay lafañ ak ay làggi daan tëdd di xaar ndox mi yëngatu, ndaxte ci ni ñu ko nettalee benn malaakam borom bi da daan wàcc léeg-léeg di jax ndox mi. bu ndox mi masaa yëngu ba noppi, jarat ju ca jiitu wopp joo amaan daldi wér ca saasa. amoon na fa benn waay bu feebaroon lu mat 30 at ak juróom-ñett. bu ko Yeesu seene mu tëdd te mu xam ne woppam ji yàggoon na lool, mu laaj ko ne ndax bëgg nga wér? jarat ja tontu ko ne sang bi, duma am ku ma sóob ci ndox mi bu yëngoo, su ma ciy fexee dem ñu jëkk ma ci. Yeesu ne ko jógal, jël sa basang te dox. ca saasa mu daldi wér, jël basangam daldi dox. mbir mooma dafa daje woon ak bésu noflaay ba. looloo tax ba yawut ya daldi ne nit ku wér ka tey bésu noflaay la te sunu yoon aaye na ngay yor sa basang. mu ne leen ki ma faj moo ma ne jëlal sa basang te dox. ñu ne ko nag ku la ne jëlal sa basang te dox? waaye ji xamul ki ko wéral, fekk booba Yeesu dem na te nit ñu bare teewoon nañu ca béréb ba. bi ñu ca tegee ab diir, Yeesu dajeek moom ca kër yàlla ga ne ko déglul, fii mu ne wér nga, bul defati bàkkaar ngir ragal lu yées lii dal la. noonu nit ka dellu ne yawut ya Yeesu moo ko wéral. loolo tax yawut ya di wuta sonal Yeesu, ndaxte daan na jëfe noonu ca bésu noflaay ba. waaye Yeesu tontu na leen ne sama baay nekk na ba tey ci liggéey, kon man itam damay liggéey. baat boobu moo tax ba yawut yi gën koo wuta rey, ndaxte yemul woon rekk ci bañ a topp ndigalu bésu noflaay ba, waaye dafa wax it ne yàlla baayam la ba teg boppam yàlla. nanu taxaw fii tuuti. lu taxoon borom diine yooyu sonal Yeesu di ko wuta rey? li Yeesu faj jarak ji ci bésu noflaay ba taxoon? du loolu kese. dañu ko doon wuta rey ndax li mu wax ne yàlla mooy baayam. te ñoom mënuñu nangu ne Yeesu mooy almasi bi jóge ci jataayu yàlla. ci kaw loolu nag mbind mi nee na noonu Yeesu ne leen ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, doom ji mënula def dara moom ci boppam. li mu gis baay bi di ko def rekk lay def. li baay bi di jëf la doom ji itam di jëf, ndaxte baay bi bëgg na doom ji ba di ko won lépp lu muy def, te dina ko won jëf yu ëpp kéemaan yii ngir ngeen gën a waaru. maanaam ni baay bi di dekkale ñu dee ñi di leen jox dund gi, noonu la doom di joxe dund gi ñi mu ko bëgg a jox. baay bi du àtte kenn, àtte bi yépp jox na ko doom ji ngir ñépp di teral doom ji ni ñuy terale baay bi. ku teralul doom ji teraloo baay bi ko yónni. ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, ku dégg sama kàddu te gëm ki ma yónni
am nga dund gu dul jeex te doo jaar ca àtte ba ndaxte génn nga ci dee tàbbi ci dund. su ma seedelee sama bopp sama wax du am maanaa waaye keneen moo may seedeel te biir na ma ne lu muy wax ci man dëgg la. yéen yónni ngeen ay ndaw ci Yaxya te seede na dëgg gi. man ci sama bopp soxlawuma seedes nit waaye nag damay wax loolu rekk ngir ngeen mucc. Yaxya meloon na ni lamp buy tàkk tey leeral te nangu ngeen a bànneexu ab diir ci leeram. waaye yor naa ci man seede su gën a mag seede si ma Yaxya di seedel. maa ngi def jëf yi ma baay bi sant jëf yooyu may def nag ñoo may seedel ne baay bi moo ma yónni te baay bi ma yónni moom itam seedel na ma. mësuleen a dégg baatam te mësuleen a gis xar kanamam te kàddoom saxul ci yéen ndaxte gëmuleen ki ma yónni. yéen a ngi gëstu mbind yi ndaxte dangeen cee yaakaar dund gu dul jeex. mbind yooyu nag far ci sama mbir lañuy wax te bëgguleen a ñëw ci man ngir am dund. wutuma tagg yu jóge ci nit waaye yéen xam naa leen leer na ma ne amuleen ci seen xol benn mbëggeel ci yàlla. man ñëw naa ci sama turu baay te nanguwu leen ma waaye bu keneen dikkee ci turu boppam ngeen nangu ko. bëgg ngeen ku leen di tagg te wutu leen gërëm li jóge ci jenn yàlla rekk ji am. kon nan ngeen mën a gëme? bu leen xalaat ne maa leen di jiiñ dara ci sama kanamu baay. Musaa mi ngeen yaakaar moo leen di booleek moom. bu ngeen gëmoon Musaa dingeen ma gëm man itam ndaxte seedal na ma. waaye su fekkee gëmu leen li Musaa bind kon nu ngeen mën a gëme samay wax? ndax dégg ngeen ni borom bi Yeesu yedde woon farisiyen ya ko doon wutare? ci tënk nee na leen ku weddi almasi bi wu yàlla wàcce weddi nga yàlla moom ci boppam. ku teralul doom ji teraloo baay bi ko yónni. ku nanguwul waxi Yeesu ak sañ-sañam nanguwuloo waxi yàlla ak sañ-sañam. waaye képp ku gëm yàlla ak kàddoom dinga gëm itam ne Yeesu mooy almasi bi jóge asamaan ndaxte yonenti yàlla yépp seedal nañu ko. képp ku xam te gëm bind yonent yi dinga xam te gëm it ne Yeesu doomu Maryaama mooy ki yàlla fal ni musalkatu àddina si ngir képp ku ko gëm doo sànku mukk waaye dinga am dund gu dul jeex. moom la Yeesu waxoon boroom diine yi bi mu naan yéen a ngi gëstu ci mbind yi ndaxte dangeen cee yaakaar dund gu dul jeex. mbind yooyu nag far ci sama mbir lañuy wax te bëgguleen a ñëw ci man ngir am dund. bu leen xalaat ne maa leen di jiiñ dara ci kanamu sama baay. yonent yàlla Musaa mi ngeen yaakaar moo leen di booleek moom. bu ngeen gëmoon Musaa dingeen ma gëm man itam ndaxte seedal na ma. waaye su fekkee gëmu leen li Musaa bind kon nu ngeen mën a gëme samay wax? amin. mbokk yi ngeen xalaat bu baax ci wax ji ndax yàlla dafa bëgg a leeral seen xel ci loolu lépp. yàlla dafa bëgg dëgg nekk ci sunuy xol. sunu waxee ne gëm nañu yonent yi kon fokk nu gëm ki ñu doon seedeel maanaam almasi bi Yeesu. ndax ci dëgg gëm nga yonent yi? kon fii lanu war a tàggoog yéen tey ndaxte sunu jot jeex na. waaye ni ngi leen di jox dox daje njàng mi ñëw ngir jëm kanam ci nettali bu neex bi ci mbirum almasi bi Yeesu. nu ngi leen di fàttali ne émission yi ni def yépp am nañu ci ay kaset. ku leen bëgg a am mën nga noo bind te dinañu la wax ni ngay def ngir am leen. su fekkee itam ne ay téere ci mbind mu sell mi ñoo la gën a soxal mën nga nu bind nu yónnee la ay téere. sunu adresse mooy yoonu njub boîte postale 370 Saint-Louis. yoonu njub BP 370 Saint-Louis. bu leen fàtte def seen adresse ci mbind mu leer. jërëjëf. yàlla na leen yàlla barkeel te ngeen xalaat bu baax ci li borom bi Yeesu waxoon pharisien yi bi mu leen naan su fekkee gëmu leen li yonent yàlla Musaa bind kon nu ngeen mën a gëme samay wax?